war nga fi makaan bañ di xëy ni xal kenn du Lamp Fall raw na xel xel ëpp ñëpp xel moo ko màgg bal kenn du Lamp Fall am nga ndami ndam am nga gën gi gëm sut nga gaaya xam kenn du Lamp Fall moo di baabu laa moo di xillu laa feñ na luy balaa kenn du Lamp Fall moo andi guusi leeri guus géeji daam la guus kenn du Lamp Fall am na fal ca daam moo ma san saqi jaami jaam kenn du Lamp Fall mas nga leeri leer non nga buuri buur ñetti ngiri giir kenn du Lamp Fall sol nga tokki buur war nga fasu buur dootul doyle buur kenn du Lamp Fall xusta ajira man saada bi sama fut nga raw nga gën kenn du Lamp Fall raasi ngay ganeel keese ngay cofeel waaju am aqil hal ko faawu Fall benn dëkk Fall benn janga Fall waaju kàcci daal dootul jaale Fall raasi ngay ganeel keese ngay cofeel waaju am mañeel hal ko faawu Fall am nga seexi seex am nga ndox mu neex yow sa ndox du jeex yaa di Lamp Fall ma jug man ci way te kañ ba yit jëm ci Seex Mbawar surtout Lamp Fall ko taayu Seex Aliyu Mbawar ma jug man ci kañ tey way ba yit jëm ci Seex Mbawar surtout Lamp Fall ko taayu Seex Aliyu Mbawar kewal buy kañal maam Lamp war naa kañal satam sëriñ doomi Seex bay sat ci Seex Ibrahima Ngebar ku ma doon te man am sat tadik sang mat sëriñ rëy xelle wet ak ci ku jar way la daal mu wér ku am ngor te am xam-xam te fee sag jëli hikam ka doon jugee xol yow xel kam jaram sawar sa pas-pas ba rëy ma folli montagne ci benn bis te rëy lu wul jëmmam na ko kaa di Seex Mbawar di tàllal loxom nday jor ba nii la ca lay begee bu ge soolu dul seen ik na day toppe ni xabar ru baay ba lay aw mel ne baarix te fexlu ba sëriñ àlli yoo di muqtadab doom jadib xabar damir la bu feeñ farfang moo jàpp ab kemam fa ngay feeto dootul des ne doonoo ko mustatir fi ke baay ba lay xiiral di jàllee ka yóbbu nit du laaj bas du teggi yoon du leeral murid bu war fa bul baaxu ay way jur di doy loo wali si def lee mat xalifa baay ba Seex Aliyu Mbawar duguy góor ya fuñ feeñee da koy gën di jëm aji ak jumaa yow ko gabat yëpp a gis bu wer liggéeyam du laal suuf bu ku day gën di jëm sa kaw ko am farlu faw say gaay te am farlu tey sawar biru baay ba lay aw mel na baarix te fexlu ba sëriñ Aliyu di muqtadab doom ja di xabar amir la bu feeñ farfang moo jàpp ab kemam fa ngay feeto dootul des ne doonoo ko mustafir feke baay ba lay xiiral di jàllee ko yóbbu nit laaj bas du teggi yoon bu reeral murid bu war fa bul baaxu ay way jur di doyloo wali si jëf kelee mat xalifa baay ba Seex Aliyu Mbawar te yam yal na gàccal bis bu way guddi mbaa suba fu muy tollu nay dolleeku ñu yokku tey sawar kanu baay ba yal nay mel ne ak xob ci ak woyof te yal nay gërëm loo manta Seex Ibrahima Ngebar muridam njabootam ak murid yam fufuñ fi ne dañuy làq ay may barke Lamp ak borom Mbawar min baara waykat bee la jébbal yi lay bayit dagaanal ko mu cal wer sawar faw nek kawar dagaanal ko xeewal mu sëriñ góoro jooro ci barke Xaliilu Laay Seex Ibrahima Ngebar bismil xadiimi tey ñu dellu magal la magay taxaraw ba àggal bismil xadiimi tey ñu dellu magal la magay taxaraw ba àggal teral lu tedd day waral ak tedd kawel lu jëm ko di fesal ay yedd bisum xasida yi ñu yal ñu bépp lar ñoo dil ñu ay xeewal fayal ñu bépp bor Seex Amsa Mbàkke saahibu tafdiili faaqa jamii jiili fi tabdiili Seex Amsa Mbàkke saahibu tafdiili faaqa jamii jiili fi tabdiili Seex Amsa baaxu raw na fi soodaani ci fonk yi xasida ak biidaani liggéey bi yaa ko fam ca kaw ñépp di seen ti sa ki lor yow te wulaa dëggal di been kawel sa yitte moo waral sa lépp tey may maraaxi jaa waral tey lépp fay kawel lu ngir jaalibatul maraaxibi fi aajilin ka aajilin li raaxibi kawel lu ngir jaalibatul maraaxibi fi aajilin ka aajilin li raaxibi jolli nga ngir nooru tegal daarayni fi xidmatil aami anil aarayni jolli nga ngir nooru tegal daarayni fi xidmatil aami anil aarayni jolli nga ngir nooru tegal daarayni
في خدمة العام عن الآرين bégle ka bégle tax ñu lay yu xamtiku di seet la yow ca kaw si sax rafet di ko bégal nga yaakaari sëriñ Soyibu bégal nga Seex Saalix amoo ayibu digal nga def digal mu lay sànni ca kaw bégal go nekk sagala tax ngay gën a raw bind ak durus ak ay sikar si kaw kurus ci yi nga sax te doo di def luy taxarus bind ak durus ak ay sikar ci sa kurus ci yi nga sax te doo di def luy taxarus gay na njollar nga buur la yow sab àll amul ku lay la jël wayal ba jàll feeñal la feeñ rek a waral sa lépp feeñ ñëpp a ngi daw wut si la ngir bàmm nga xeeñ feeñal la feeñ rek a waral sa lépp feeñ ñëpp a ngi daw wut si la ngir bàmm nga xeeñ santal ci may yow wayal ba àggal ci barke yi xasiida tax ngay màggal ku dib durus katub xasiida yal na am lu fawqa ak njort ci Bamba mooy ndegam lu Bamba am ci mbégte yal na wala gaan ci seeni kaw lu songu yal na lu ko daan taxaw nu naa Muhammadul Aminu xadalana alxadimu ma yabinu bi jaahi man jaxala kulla ma yalus bihi mubaadul anim la sinos alhamdulillahi ala alqadimi sujudi wa tabdidi wa taqdimi taxaw nu naa Muhammadul Aminu خادلنا القديم ما يبين بجاي من جعل كل ما يلوس به مباعد الألم لسينوس الحمد لله على القديم سجود والتبديد والتقديم تقولنا محمد الأمين خادلنا القديم ما يبين بجاي من جعل كل ما يلوس به مباعد الألم لسينوس الحمد لله على القديم سجود والتبديد والتقديم تخوننا محمد الأمين خادلنا الخديم ما يبين بجاه من جعل كل ما يرس به مباعد الأجل لسنوس الحمد لله على القديم سجود والتبديد والتقديم